police bi de lu tolloo ñaari junni ak juróom-benn téeméer ak fanweer teg na leen loxo allahu akbar box boobu ne dëgg la lu ëpp ñaari junni ak juróom-benn téeméer kay teg nañ leen loxo weeru juin kese nag laa wax de weeru juin kese juróom-benn ci ay bakkan yoo xam ne kon nañ leen a rey allahu akbar la ilaha illallah ay opération yu mag yoo xam ne nag maanaam police bi de amal na ko dee ba ñu fi lalee état d'urgence bi kon ak couvre-feu bi doy na waar li doy waar kay libération yéene kaay nee na mooy coowal Iba Thiam bi lee yéene kaay Cheikh Mbacke gise bi ne attekat bi de ma ngay accélérer la cadence ma ngi koy gaawal de parce que agent de police bi lee di Lamine Diédhiou ak Jajaataal waaw ñooñee kon déglu nañ leen démb de njabootu Iba ga de constitué wu na de partie civile ñoom tam convoqué nañu leen ñaañ war a convoqué kay xam nañ leen parce que Babacar Diop ak ñama àndal kon ca FDS sécurité yéene kaay waaw la muy sàkku ca procureur de la République de mooy nag mu ubbi enquête kon ci coowal Moustapha Cissé Lo gi lée waxuma saagay de waaye Macky Sall ci boppam laa lay wax nii moom la kon kii di Cissé Lo tuumaal ak njabootam gi lée ay membre régime bi waaw ne dañoo teg loxo na kon ci foncier Ndakaaru Njaay Jël Joob bi lée ak wàllum jiwu gi nga xam ne kon nañu ko war a jébbal baykat yi laa la wax maar di Italie waaw Moustapha Cissé Lo yemu ca ndaxte Cissé Lo nee na teer kii di train express régional bi waaw ak wàllum building administratif bi ay surfacturation ci boppam kon la ca waa kër Macky Sall def luy jër dërëm ñu ne ñaari dërëm wala ñetti dërëm waa FDS yemuñ ca ndaxte nee nañu sénégalais ci boppam kon nañoo bëgg na ku leen gindi ci lëf loolee dëgg de Momar Jongo nee na waxuma la saaga yi Moustapha Cissé Lo saaga de ginnaaw saaga yooyee waaw coowal troisième mandat nga ca de maar di Italie waaw Momar Jongo ne parce que Moustapha Cissé Lo dane woon président Macky Sall bu amee ñaari mandat waatoo na ak moom waaye Sen TV ji la di Momar Jongo waaw nee na gis nga président Macky Sall bu bëggulee wàllum surfacturation yooyee ci terre bi kon ak building bi leer dara du fi leer laa la wax li Cissé Lo wax dara du fi leer parce que procureur du yëngu maar di Italie lu tax du yëngu parce que procureur kat ministre de la justice mooy patron te ministre de la justice moom mais président Macky Sall kon mooy patron way Samba ndaw tuumay rëy Abdoul Mbaye de tuumal na Macky Sall moom tamit ay tuumay rëy ubbil la témoin yéene kaay parce que Abdoul Mbaye de waaw nee na président Macky Sall waaw daal dinay violé na constitution bi lé article 60 bi li mu wax dafa leer mooy bépp député boo xam ne kon maanaam tekki nga sa ndomb tànk ca parti ba nga bokk de ñàkk nga sa mandat wu député lii la constitution bi wax ci article 60 waaw Abdoul Mbaye ne waaye démb daal ba ma xoolee site officiel u gouvernement bi constitution bi de maa ngi ko xool ay booru midi 12 kaay laal nañ constitution ba de parce que léegi ñoom xam nga lan lañ ca def bépp député boo xam ne da ngaa tekki sa ndomb tànk wala ñu dàq la ñàkk nga sa poste député la ilaha illallah Abdoul Mbaye ne maa la wax li lée Macky Sall ngay fraude ma ngay indi tappale ca constitution bi laa la wax les juges Ibrahima Hamidou Dème de ci tribune yéene kaay waaw xanaa xamoo leen ne Macky Sall ma nga ca mbirum troisième mandat mar di Italie juge Hamidou Dème ne man maa leen wax li lée te gis nga daf si am ay magistrat yoo xam ne de waaw dañ leen a war a jébaane dénoncé leen laa la wax 24 heures yéene kaay ne tey Sénégal gi lée waaw Macky Sall ci boppam moo war a dalal xelu askan wi yorin gu bon direct news de demal Sénégal xoolal ma rek centrale électrique bi bateau turki yi nga xam ne kon nañu koo loué waaw pour juróom benn weer defagum na fi juróomi at yàlla laa la wax la ilaha illallah tribune yéene kaay ne kaay ma expliqué la benn affaire sax boo xamul ci bateau boobee gis nga li ñu ko loué kon ci juróomi at yi la moo gën a seer buñ doon jënd tey ab centrale boo xam ne kon 120 mégawatt la ilaha illallah direct news ne ko may ma yeggali ci wàllum Sénégal gi lée te gis nga li ñu ko loué ba léegi kenn xamu ko de mar di Italie Sénégal ci boppam kon audité ko nagari farata Pape Demba bi tey moom këram gi di Sénégal waaw juróomi feebar la yor laa la wax mar di Italie dama ne la gis nga to management boobee daa demul dikul instabilité boo xam ne mar di Italie yorin nga ca boppam Sénégal war nañ koo xool politique ba ca boppam war nañ koo xool li ñu war a xool kay le quotidien yéene kaay nee na mooy li nag di ay gazelle oryx yi nga xam ne Abdou Karim Sall da leen a jëlee kon ca Ranérou indi leen ci toole bi waaw Abdou Karim Sall nee na man daal defuma fi dara luñ ma war a mën a ñabe laa la wax way Samba nee na je suis droit dans mes bottes way colonel Momar Gueye nee na mbir moomee kon ni ca waru ci vox populi waaw nee na Abdou Karim Sall Macky Sall ci boppam kon da koo war a dax mar di Italie da koo war a dax kay parce que yow koo xam ne yow suñu gàncax yi lay tool yeeg àll bi ak mala yi yow lañ ko dénk nga war leen a sàmm nga leen di rey Abdou Karim Sall dañ koo jàpp loxo ci poos flagrant délit de braconnage mar di Italie la ilaha illallah sur quotidien en tout cas Macky Sall deuxième mandat bi tey waaw am na ci ay dossiers yoo xam ne yu dang jar salaamaaleykum maaleykum salaam maa la ko wax ba ci sax wàllum lekk gi nga xam ne kon moom la ñuy dimbalee nit ñi ci wàllum corona gi la ca nekk ci ay problème bëri na lool dama ne la ay téeméeri milliards ci train express régional bi lée doy na waar dama ne la ay suuf yoo xam ni kon ñu ngi ko jox nag maanaam ay homme d'affaires ci nguuru Macky Sall gi lée doy na waar ay société nationale yoo xam ne yoren gu bon goo xam ni kon daa mujj dem nag maanaam ba nuroog mbas mi mar di Italie Sénégal ga ngi ni la SD SAR SNCDS Sonacos ak yeneen les fi ko yéene kaay ne décret honoraria bi de Cour suprême waaw joxul dëgg nag ñoom Mamadou Lamine Diallo de ak Abdoul Mbaye ñoom àndal maa la ko wax évidence yéene kaay ne président Macky Sall de
waaw nee na nañ leen yëkkati waat nag activité économique yi lée Pape Gorgui Ndong waaw nee na aca bisimila lu tolloon ñaari téeméer ci ay millions de la daal di jébal na téeméer ak juróom fukk kon ci ay groupement féminin ñëw waaye seen audio yamu ca de parce que Pape Gorgui Ndong nee na waaw li président Macky Sall santaane ni lée Pikine gi la war a doore Dakar Times en tout cas enquête de ña ngi koy def nag ca pétrole ba ak gaz ba bi nekk ci diggante Sénégal ak Mauritanie dama ne la coowal Petro-Tim jooje yënguwaat na de waaw yéene kaay mu daan ba de nee na am commission rogatoire ci Ndakaaru Njaay jël Jóob gi lée ak ca Londres maa la ko wax de Mauritanie yi ña ngay enquête dama ne la président Macky Sall ak premier ministre bu Mauritanie Ismaïl Ould Cheikh Sidiya waaw wax nañ ca de PDG BP Bernard Looney Macky Sall ndekete recevoir na ko de moo Gazouani dama ne la justice su Sénégal bi kay la mu waroon def waaw juge su Mauritanie yi ñoom moom ña nga ca enquête ba de coowal Petro-Tim ji le nga xam ne nag dafa laal kon ñaari tool pétrole yu nekk ci diggante Sénégal ak Mauritanie gële te loolee président Mauritanie bu bees de Mohamed Ould Ghazouani waaw moo ubbi lu enquête ba laa la wax parce que nguuru Mauritanie googe dañoo am kon xel mul tey ne coowal pétrole bi nga xam ne dafa laal rakku Macky Sall bi le di Aliou Sall waaw ne mbir ma kon dafa am nag malversation wàllum njuuj njaaj kon am na ca la ilaha illallah wallaay wax jëtu dañ suul gaz tere xeeñ pétrole bi noo fàtte mukk troisième mandat ko tere du fi am boo paree alaaji tëjal